màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal Bamba rek ay Bamba Bamba rek ay Bamba li sahil wa fi safar hamani ala jëmm la joo xam ne léppam suñu borom a ko def kennal ko ci biir ak biti kon moom ñun amuñu lu ñu sant ko biir ak sant ko biti salatul lazi fi kul li sahil wa fi safar أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci Kër Niang TV amati nañ mbégte bu baax di siwaat ak yéen tey jii ci seen jotaay yi nga xamante ni moom la ñuy amal ci màggalu Tuubaa gi ni ki mu nekk le 15 septembre bi ñu nekk di 18 safar démb ni ñu ànd ak sëriñ Mame Thierno Niang ñu doon waxtaanal démb ci sëriñ bi ak li nga xamante ni moom moo di xam-xam ku dégg xam-xam nag ku ne xam na ne xam-xam bu amee jëfee ci topp waaye jëfe nag bala moo mën a am faawu jàmm am moo tax tey ji ni leen ko waxee woon démb ñu ànd ak sëriñ Mouhamadou Lamine Niang ñu war a waxtaanee sëriñ bi ak jàmm sëriñ Mouhamadou Lamine ñu ngi lay nuyu di la gërëm di la ziar di la bàyyi nga nuyu ak ñu ñuy seetaan ci Kër Niang TV. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. maaleykum salaam wa rahmatulah. sëriñ Modou ñu ngi lay delloo am nuyu tey nuyu mboolem mbokki jullit yi ngi seetaan yëpp ci Kër Niang TV fu ñu mën a nekk ci àdduna bi di leen nuyu baax te di leen siyaare te di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu ne jërëjëf jërëjëf sëñ Mouhamadou Lamine ci nuyoo bu am solo boobu ginnaaw bi ñu ànd ak sëriñ Mame Thierno démb ci xam-xam te yow la ñu ànd ak yow sëriñ bi ak jàmm sëñ Mouhamadou Lamine laaj bu njëkk bi rek dama koy jagleel sëriñ bi gis nañ ay jaar-jaaram ci àddunaam lépp ak fépp foo xamee si ni nekk na fa moo xam ci Touba Diourbel ba ci Gànnaar ak ci yoonu géej gi yëpp ci ni ko tubaab yi doon defee résidence surveillée naka nga ñuy ñëwalee ci sëriñ bi mission bi mu amoon ci àdduna muy mission mu jaddit mu tànn jàmm ngir doxale mission boobu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. sëriñ Modou sëriñ Touba xam nga bi muy feeñ jamono dafa fekk jamono ji lëndëm lool mën nañ ko wax ngir booba fi mu feeñee jamono waaw benn buur yaa ngi fi ñaareel ba tubaab yaa ngi fi ñetteel ba tamit doomi soxna yi nga xam ne taxut ñi war a mel nañ war a mel dëgg-dëgg ñu ngi fi nga xam ne ñett yooyu yëpp ñoo ko waafe moom sëriñ bi te ñi ci ne ci ñi ngi xeex ci seen biir ngir bëgg a not ngir bëgg a féete kaw moom nag mu gane jamono ci loolu màgg ci gis loolu ba xàmme moo tax ba nga xamee ne yàlla def na mu dem ba war a wooteem bii te ay buur la dëkkaloon ñoom Lat Joor Maba Jaxu sa xare yooyu yëpp fekkee na ko waaw ay waajuram daanañ ci dem mu gis na nag lii nag moom du solution ndax ku ne xam na ne violence ak xeex li muy indi ci lor ci musiba mu ëpp foofu li muy jur ci résultat bu baax li muy saafara moo tax mu xam ne ginnaaw violence moom li muy indi mooy bakkan yu tuur alal bi sànku économique bu daanu culture bu laxas moo tax mu teel a xam loolu ci ak njëlbéenam rek mu toroxle ci boroomam ñaan yàlla mu tànnal ko yoonu jàmm ci woote bi muy woote ak jihaad ji muy jihaad ak tarbiya gi muy tarbiya murid bi yàlla defal ko ci lépp mu nekk mu defee ko ci jàmm te bañ ko defee ci violence wala xeex wala xëqante moo tax mu ne aslahta xaal yi bilarti xaal yi bihidiyaal yi bilaa bukaay yow suñ borom yéwénal nga sama mbir te la xasuma dem fenn waaye maa ngi lay ñaan nag sama njaboot gii yàlla nag ma leen tegal ci aw yoon ba fu ma bëgg yegg fa te bu ci kenn jooy gi li mu jublu mooy bu kenn xeex bu kenn xare bu kenn indi luy waral violence mu tegaat ci ne baxda salaatin la tasul bil aali wa sahbil hudur wa hiya jaddidi sabil bilaa hidan aw alami
ci gàttal rek waaw ci dara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci laay yeesalee yoonu lislaam waaye yeesal goo xam ne nag ak noonoo du ci am dara luy indi ak mettital wala fitna du ci am kon sëñ bi loolu la teel a xam ba tax mu toroxal ci boroomam ñaan ko mu defal ko jàmm ci bii muy woote mu tegaat ci ne bihi xaniinaa lil jinaan an xaswatil waan xawaan bihi lanaa taaba zaman maha qabul xidami ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci laa doy walis may xeex wala may doyee wala lu mën a lu mën a doon rek duma ko defee ci xeex duma ko defee ci xare loolu nag maa ngi ko amee ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la sëñ bi njëkk loolu la xam ci ak njëlbéenam waaw moo tax mu jëfandikoo loolu ci ak njëlbéenam ba tax buur ya fa nekkoon ci jamono jooju te mooy ay Lat Joor li ma nekk buur Siin Kumba Ndoofeen Jóob li ma nekk Alburi Penda ñoo ñépp mujj nañ wëlbati ku nekk ay taalibeem jébbali ci moom ci jamono ñooy ngir jëfandikoo toroxal gi mu toroxal ci boromam ñaan ko mu jëfandikoo jàmm jëflanteeg ñoom jàmm xissa yi day guddi waaye lu ci la rek doo gisee nam jëflanteeg moom moo xam Lat Joor la moo xam ku mën a doon gis nga ne jàmm la jëflanteeg moom ba tax ñoom ñëpp wëlbati ko nooy ci kanamam nag daal di jébbalu nekk ay taalibeem mais kon sëñ Lamine la ngaa wax ju am solo sëriñ bi mu ñëwee dafa tànn yoonu jàmm jël ko ngir mën cee taxawal li nga xamante mooy liggéey bi mu ñëw liggéeyal ko yonent sallallahu alayhi wasallam ci buur yooyu kon nag xam na ni buur yooyu bari nit ñoo xamante ni daawoon doxal lu jëm ci wàllum lislaam léegi te ku ne xam ne buur li mu gën a bañ mooy ku bëgg a daanaka nguuram te lislaam fu mu fekk ak buur du ko bàyyi mu jàll ndaxte lislaam ci ay principe am buur bu aju ci lislaam daf ko contre ndax mën nga ñoo jox yenn xista wala sax yenn méthode yoo xam sëriñ bi doxalee na ko ci diggante mag buur yooyu noonu ba fexe ba lijjanti seen mbir ba ñu nekk ci lislaam waaw mooy li ma la wax jàmm rek woo nañ ko ba tàyyi ci yàllaas waaye soo dikkee mu def jàmm ndax ku ci mel ne Lat Joor ku ne xam ne am na takk-takk bu doxoon digganteem ak moom te mooy rakki Lat Joor ja wala doomi mbaa daayam dañ daan wax ma koddu Jóob bañ defee xare Samba Sadio ba mu jëlee ca màng mu bari ba mu dikkee Ibrahima koddu Jóob ba mu dikkee jébbalu ci sëriñ bi ne ko lii kat moom da nga koy delloo te mooy jaam ya nga fa jëlee ak màng ma da nga koy delloo ndax xare boobu moom du xare boo xam ne warees na saa jàppee ay jaam loolu nag laqtare woon Lat Joor lool ak suñu maam Xaadi ma jaxati kala ndax Xaadi moo àtte woon ne Seexu Ahmadu Ba dafa woote woon ak nubuwa ak yonent kon nag suñ ko rayee deretam neen la kuñ ca jàppee ab jaam la loolu nag naqari woon Lat Joor mu woolu sëñ bi ay yoon sëñ bi ñëmbut ba mujj ñu tasee ci benn barab moom ak Xaadi ak nu mu tudd sax sëriñ bi waaye rek ku ne xam ne jàmm rek moo ci mujj wax ja day bëri waaye na mu jëflanteeg moom jëflante bi yiw ak waxi teggin ba tax seen diggante mujj leer nañ ku ci mel na tamit Samba Lawbe moom itam noonu la jëflanteeg moom rek ci jàmm ndax nee nañ Samba Lawbe mas naa dikk ci Maam Mor Anta Sali ne ko damaa bëgg nga abal ma sëñ bi waxuma Samba Lawbe nee na de Samba Lawbe bi ci des laa wax waaw Samba Lawbe Fall boobu tak Samba Lawbe Njaay waaw damaa bëgg nga abal ma sëñ bi muy dikk daal di ma jàngalee ak yu mel noonu mais ba mu ko waxee loolu sëñ bi daal ne ko Maam Mor Anta Sali daal ne ko mi ngi nii de waxal ak moom te Samba Lawbe bi mu dikkee fa toog Maam Mor Anta Sali ci kaw ba mu génnee ca biti sëñ bi nee na sëñ bi pour mu war a waxtaan ak sëñ bi ngir mën a sëñ bi lalal ko basan fu mu toog ñëmu caa toog te toog war a bàyyam léegi ca kaw waaye da sëñ bi jokkalante moom ci ay kàddu rek ci la ko dogalee ngànt xeet yu rafet yooyu moom la jëflante ñoom ñu bëree bëri ba tax mu mujj rek kenn ku ne ba Samba dañuy wax ne Samba bi sax dafa jël li mat $500 ci xaalis jox ko siyaare ko kon xaalis booba sëñ bi dafa am ñu mu woolu kenn ku ne mu jox la ca $100 nekk ñu wàññi mu woolu woon joxe leen kenn ku ne $100 Samba bi danaa yore leen $100 booba ci sëñ bi xam ko woon moom mooy muy nekk lu am solo xam sëñ Mamadou Lamine dafa yéeme ndax ab noonu neexut a xeexal ci jàmm am noonu violence rek nga gën di mën a xeexal moom mais sëñ bi noonu même ba ci tubaab bi jàmm
la doon seq ak ñoom di ci xeex ak ñoom. loolu sax si laay bëgg a dikk. bisimilah. ndax ba mu jëflanteeg buur yooyu ci wàllu jàmm ba noppi. waaw tubaab yi ñoom gisuñ loolu. gisuñ loolu. gisuñ loolu. ñoom moom ñu ngi nuur rek ci liñ nuur. waaw ci fexe rek génne ko réew mi. ci fexe rek génne ko réew mi. génne ko réew mi yóbbu ko. ci bañ woote bi muy woote jëm kanam. ñoom nag ñi jëfandikoo kàttan. mooy seen doole. seen doole waaw. waaye rek sëñ bi moom jëfandikoo woon doole. ba ma xamee nag jeex na caaxaan jeex na. waaw ñoom nag fokk liñ bëgg a def danañ ko def. dafa dellu ci yàlla rek. daal ne innani hustu bil ilahil mu'ini min jamihil asa wa kulli lahini saarifan himmati li rabbi taala rajiyan saqiyi bi maa in mu'ini maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil xaaidil basiril muhini ma wéeru naa ci yàlla rek ci mbooleem lor ju mën a bàyyi koo ci ñoom wéeru naa ci yàlla sama yitte yëpp wëlbati naa ko delloo ko ci suñu borom subhanahu wa taala jàpp naa ci alxuraanu karim mu nekk li may wommat nga xam ne du ma mën a gën a mukk foofu la loolu la wéeru ci boroomam subhanahu wa taala di ko tubaab bi songe nga xam ne ba tey jëfandikoo wut weelaas dafa dellu ci yàlla rek moo tax mu ne leen yéen ñi nga xam ne yéen wax ne yàlla ñett yàlla la yaa jumlatan qad sallahu bi dalalihim man lam yakun lahu walidun aw walid man lam yakun lahu waladun aw walid axrajtumuni naatixiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu wa zanantum anna al madafia indana wal kullu minkum suxiran wa yuhasidu yéen da ngeen a wax ne de yéen yi nga xam ne da ngeen a wax ne yàlla ñaar ak ñett lañ yéen a ma génnee wax ne kat jaamu bi yàlla laa te damay jihaat ngeen jortu ne damaa yor ay fetal ak i këno yu may jihaatee te yéen ñëpp li leen ko tax a wax rek mooy ak mbañee rek iñaan wa ma xaalukum xaqun weddi wudde waaw li ngeen wax dëgg la de damay jihaat te jaamu bi yàlla la fa inni abduhu wa xadimu abdillahi wa huwa alxaamidu jaamu bi yàlla laa wax ngeen dëgg de damay liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen dëgg loolu moom dëgg la waaw nee ngeen damay jihaat tamit dëgg la damay jihaat waaye ni ngeen di jihaatee man jihaat yi moom jihaat bi indi violence te mooy jël ngànnaay di xeex wala di def ay nit déedéet inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdal qadiman wal muhaymin shaahidu maa ngi jihaat de ci yoonu yàlla ngir taxawal diine lislaam waaye defeewuma ko comme ñi nga xam ne ñoo ma fi jiitu woon ku mel ne Cheikh Omar Fouti ku mel ne Ahmadou Seexu Ba ku mel ne Maba Jaxu Ba ku mel ne ak seeni morom man ci lan laa jihaat ci xam-xam ak ragal yàlla mooy fexe ba tërbiyee nit ñi ba tàggat seeni xol ñi bëgg yàlla ci loolu rek laa jihaat te loolu yàlla nga koy seede yàlla rek laa koy seedaloo loolu la jëfandikoo ak tubaab yi nekk ak ñoom ci lu ne ñu teg ko ci wàllu lor waaye teewul rek muy bind di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tax mu ne kitaabati yi naabat xani silaahi wal jawlaani dada salaahi sama lii may bind sama téere yi ak sama mbind may bind moo wuutu ngànnaay yi nga xam ne moom laa waroon a jël di ko xeexee nga xam ne kon moom li mu daan xeex ak tubaab yi mooy bind daana wax na sax am na ci xasida bu mu wax ne bi mu tëggee Abata Sadia ne mbind mi mu daan bind di ci jihaad ak tubaab yi su ko bàyyi wutoon ñoom ñëpp danañ faatu bu jeex tàkk nga xam ne kon moom loolu la doon jihaad moom la doon jihaad mbind mi ak rek def ndigali yàlla yi subhanallah loolu rek la waaye jihaatee wutoon ak ngànnaay nga xam ne nañ ngànnaay ak wéyalaas la muy indi ci pertaange moo ëpp foofu la muy indi ci jàmm wax nga ko sànq sëñ Mahamadou Lamine nee nga sëñ bi moom nee na bi ko tubaab bi tuumaalee ni ko da ngay jihaat daf ne leen wax ngeen dëgg damay jihaat waaye jihaatu nafs laay jihaatee muy xeex ak bakkanam loolu di dëppoog yunu sansam li mu wax ni keroog ba ñu xaree ba daal ba xare bi jeex ba wax saxaaba yi ne leen xare bu ndaw bi jeex na waaye xare bu mag bi moo ci des ñu ne ko jël ay ngànnaay di xeex nit ñi dee ba mu daanu nga ne loolu mooy xare bu ndaw bi lan mooy xare bu mag bi mu ne mooy jihaat ak sa bakkan te loolu la déggeeku ba keroog ngay sàngoo suuf mu mel ni kon sëriñ bi dafa teel a dégg
message yonent bi sallallahu alayhi wasallam teel a dégg am njàngaleem ba tax mu am réussite ci kanamu ñi nga lim sànq mooy ñoom Cheikh Mamadou Fouta Tall ak yeneen kilifa yi nga xam ne ñëpp aw nañ ci yoon woowu est-ce que kon ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu teel a dégg jaar ci yoon woowu moo tax réussite bi bépp mu am ko. waaw looloo tax rek. ndax waxoon na léegi li may jihaatee ci xam-xam laay jihaatee. waaw te mooy jàngal nit ñi bañ a xam yàlla. te jihaatee ci ragal yàlla. ragal yàlla ci gàttal rek mooy tarbiya. mooy defar nit ki. ba tax mu am fu mu teg boromam. ba na ko yàlla mën a digal mu def ko. loolu rek mooy ragal yàlla ci loolu rek laay jihaat. mooy fexe ba xamal nit ñi. xamale leen seen ak borom. mais si moo tax mu teg ci ne. al ilmu waa xamalu jawharaani. di xayra yet daarayni yajlubaani. li munta ñàkk. mooy xam-xam. xale moo lay xamal yaay kan xamal la sa borom. xamal li nga war a def ak li nga war a bàyyi. ak di ko jëfee. te ànd ak ko ragal yàlla. mooy may nit ki texe ak àllaaxira wala waaye laneen du ko may. mu tegaat ci ne wal taxlamanna bi anna ilman wa xamal. huma wasilata sahaadati ajal. xam-xam ak jëfe ko daal. di nit ki bëgg am texe àdduna ak àllaaxira ñaari escalier yooyu ci la mën a jaar ba egg fa. moo xamal ne ba tey ne. lii mbindee fi di xintawoo. te mooy wàllu judd bu rëy. wàllu askan. sama baay buur la woon. maay tubaab bi damaa jàng. maa def nag yooyu yëpp amul njariñ. te yu mel noonu rek nit ki li fekk mu ngi koy bàyyi xel. du xam boroomam du xam boppam. te nit ki su xamul boroomam xamul boppam. fokk rek mën naa jëfandikoo bakkanam. su jëfandikoo bakkanam nga yàllaas dugg. moo tax mu ne wax na bi annama tafawutul wara. bil ilmi bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. mais sëñ Mamadou daal li tax. ñi féetante kaw. du ci ay askan du ci sama baay buur la woon. wala nangam waaye xam-xam ak jëf ju baax rek. moom la ñuy rawante dafa am laaj boo xam ne si ni. mënu ma ko ñàkk dugal foofu. ndaxte damay bañ ñu dugg ci beneen ponk bi ci des muy xeex gi moo xeex li nga xam ne si moo di yëpp yu war a jur lu mën a jur musiba. mais su Mamadou Lamine xam naa di nga daaneel sax ci ponk bii nii. mais laaj gi rek muy dafa am waxtaankat yu ñu daan dégg ñu ni sëriñ bi dañ ko mës a tëj ci am néeg muy bind benn ndaw tubaab bu jigéen ñëw dugg ci biir néeg bi sëriñ bi joxoon ko xalima bi mu tàkk ba jeex ndax yu mel noonu yu wér la. su dee tàkk ba jeex gi nag. loola moom mosuma koo dégg. li ma mës a dégg daal te gis ko ci mbind. te dégg ko ci sëriñ Moustapha Lo. mooy daal moom ba mu duggee ci néeg bi daal. ndaw sax ci la gën a xam boppam. bi tubaab yi dikkee di ko laaj. ana ki ñu si dugaloon. mu joxoñ leen këll ab këll ba ni këll ba xëy na bañ demee kippi këll ba fekk fa am mboot ndaw si daal di jugaat bañ ko laajee nag lañ la doon sant noo defa moom mu ne man ba ma fi duggee laa gën a xam sama bopp dara fekk sëñ ba mu duggee la ko ca xalima bi mu soppali ko mboot mu jël këll ba kon loolu daal li ma dégg jàmm la jëfandikoo bisimilah yaa ngi woon ci ponk yi nga nekkoon sànq ci yoon yi mu jaar yoon yi muy jaar ba tax mu jëfandikoo jàmm. gis nga noonu la ànd ak tubaab yi. ci bind. ak tagg yonente bi. ak luñ ko def mu muñ ko te yàlla tax. noonu la àndeek buur yi. ba tax mu not ñëpp. te taxut kat ba mu leen notee. yàgg na nga xam ne ñaar ñuy xeex wala ñaar réew yu xeex su kenn kat yi ba ëpp doole morom ji. day gis ne day jël. pouvoiram teg ko ci kaw. jëfandikoo pouvoiram ci kaw. waaye teewul nag ba ñoom seen pexe yëpp échec ñoom tubaab yi. nga xam ne fexeel nañ ko fexe yu bëree bëri ñu bëri xam nañ ko. di ko nettali. ba mu échec nga xam ne lu nekk mënoon na koo jëfandikoo seen kaw. waaye rek daf leen a mujj jéggal. nga xam ne ku ne xam ne kooku mooy nitub jàmm. xafawtu anil ahdaa turran li wajhi man. nafaahum li xayri sarmadan lastu adfaa. jéggal naa mbooleem noonu yépp dara taxul ma jéggalee ngir du jëmmi yàlla mi nga xam ne moo leen dàq ñi dem faneen fu dul fi man waaye nag lastu adfaa duma défendre sama bopp mukk ma xeex mukk yàlla rek laay bàyyee sama bopp tegaat ci ne xafawtu li wajhillaahi ma safi kalkal yi jéggal naa leen ngir jëmmi yàlla ànd ak xol bu sedd guyu nag xol bu sedd guyu loolu mën nañ ci indi ñaari misaal ci yoo xam ne yiñ ko doon fexeel la ba tey naar dañuy wax naaj yi te Murtani nga xam ne moom dañ koo fayoon ngir bëgg mu faagaagal sëriñ bi tubaab yoo ko defoon
léegi nag ba mu dikkee di wane na ab murid la jébbalu ci sëñ bi di wane positif bu mat sëkk ci da ànd ak waa kër waaye nag teew sëñ bi joxoon na ko ñaari bayit xaw ma ñett mu koy jàng yoo xam ne su xamoon dëgg-dëgg la ca sëñ bi tënk dana xam ne kii mënul ma ko dara bayit dama ko teewlu fii boole ci tamit na ko del jàng saar ci saaru yaasin nga xam ne day def su jàngee bayit bi ca kaw ay yoon teg saaru yaasin di ko def noonu am positif lool ndek lépp dafa bëgg a fexeel sëñ bi bàyyi ba guddi ba sëñ bi dugg ci xayma ba muy dalloo mu summeeku na ko ndayam juree woon jël jaasi romb am na ku ñuy wax Amar Fall Ndate nee nañ mi ngi woon foofu di moo doon ma nga fa woon ak ku ñuy wax suñ baara jangele moom itam mi ngi woon foofu di Amar Fall Ndate moo doon def xiyaamul layli ci jàkka ji wala ci mbaar bi mu romb suñ baara ñang moo doon bëkk nekk ba mu demee yëkkati jaasi ja xaj ci ba tiim sëñ bi rek waaja daw Amar Fall Ndate daw rek ñu ànd ak ñoom ñëpp ñu daw ànd song ko mu tiit sëñ bi jug rek jaasi ji lonk ca xayma ba sëñ bi jug ba mu jugee lu mu wax ku leen nar a fexeel nga xam ne tiim na la ba nar laa rey ba mu jugee lu mu wax mooy suturaal leen ko ndànk ci guddi gi yóbbu ko ba ca poste tubaab ba su ngeen demee ngeen bàyyi ko fa ba nag booy ci ab yóbbal jox ko ci ko la nag daa ne da ko nuru sangam sallallahu alayhi wa sallam ku ñuy wax du suur benn yahud la woon bu bon fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn xare buñ defoon ba mu tëdd ci genn garab di dallu mu dikk tiim ko jël jaasi tiim ko daane ko ana ku mën a dox sa digg sama diggante yow tey yonent bi ne ko xanaa yàlla mu tiit ba loxo ba graf jaasi yoon yonent bi jël jaasi yi tiim ko ne ko ana ku mën a dox sa diggante sama diggante yow tey mu ne ko xanaa yow yonent bi jéggal nga gis ngëm sëñ bi foofu la ko doon ci sallallahu alayhi wa sallam teewul naar boobu de demu ca ndax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na naar boobu mas naa ñëw njaaree si dikkaan si ko sëñ bi daan wax borom jaasi ji mu naan ko déedéet man koy dama jël borom jaasi ne borom xamte la rek damaa xamul ba tey gis nga loolu taalibe dañ ko ca doon ndax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne man naar boobu tasee naa ak moom Thiès jànqeel fañ naan jànqeel ci Thiès man ñi ma àndal xamuñ ko waaye man xam naa su ma nee la woon ne naajee gi nii moo doon fexeel sëñ bi ci dañ koy rey waaye su ma ko waxee ana lu ma jëlee ci sëñ bi man lay ndeysaan kon nga xam ne loolu ba tey loolu beneen taxawaay la ci wàllu jàmm ba tey beneen taxawaay bi may tëjee ci buntu boobu maa ngi jégalu ci guddal bismillah benn la si ñoom te mooy xiis li tax sëñ bi bind rabbi maa yashraw isala xat fa jaar te mooy bi mu ñibbisee jaar fi mu jaar yépp ci dëkki njàmbur yeeg yépp ba egsiwaat ba nekk daaru mannaan bi ba sancaat fi ci këru daaru mannaan bi léegi nag yónni woon taalibe yi ñu jënd ay lal ca Ndar ba ñuy ñëw nag lal yi dañ ko muuroon nee na maam Cheikh Rafal la ko yónni woon benn pël buñ naan Demba Ngari gis lal yooyu gis boppi lal yi mu jàpp na ay fetal la mu dem wax ko tubaab ba wala mu dem wax ko mbaaxaan la ko waaw mbaaxaan dem ci tubaab bi wax ko tubaab bi sax insisté na ba sonn ngir gëmu waaye rek mu ne ko man yabal ma mu yabal ko ba mu dikkee ci gàttal rek mu boole ko buur yi newoon ci réew mi ay buur si nag ñoo ñëpp ñu ànd ak moom buur si moom taxawaayam ku ne xamoon nañ nam ca taxaw yi ba nga ànd ba ñu dikkee ba taalibe yi yëgee ne egsi nañ Daaru Marnaan ba egsi taalibe dañoo dikk ci sëñ bi ngir wax ko ne ko dañoo bëgg a jàmbaar la ñoom sëñ bi ne leen déedéet yéen ñëpp génn leen kër gi bàyyi leen moom ñoom ñu tàmbali di dóor di dagg sàkket yi di jël jaasi yi di cor lu ne sàkket yeeg néeg yi tasaare teewul rek sëñ bi mi ngi na dal na teg degg waxut ak ñoom lenn rek la def te mooy rek di leen ñaanal yërmaande yàlla tam bi rabbi bàyyi su ku lay fexeel nga koy ñaan yërmaande yàlla kon xës dëgg rabbi loolu mooy sabab loolu mooy sabab bi ku leen ñaan rahmaanu hëbli jami xalqi rahmata may yoxone ani charri man qur'anuhu qaraa kut ummata mustafa an kulli mafsadatin wa tarhamil xalqa yaa man jadduhum badaa yaa man kulli ko yaa man sannaan xawatin irham jami'an wala yaa hadiyan radaa mooy yàlla ji yëj yàlla nga yërëm bindeef yépp yàlla nga aar xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
yow yàlla yow mi nga xam ne yaay buuru buur yow mi nga xam ne jomb nga di fayantoo gis nga de gis nga dama ne jomb nga di fayantoo tagg suñu borom la def jomb nga di fayantoo sa jikko jooju nga xam ne doo fayantoo nag nga xam ne may nga ma ci ba itam jomb naa di fayantoo ñoom kon yàlla nga leen yërëm ñoom ñëpp yaa jëmel yaa jaradaa nee nañ gis nga kat ñooñu ba mbaaxaan ba mu essayé waaw ba nga xam ne gisu fa dara la mujj mooy di laaj sëñ bi lu mu xonte jur gaag lu leen naan sëñ bi jox ko dimbali ko jox ko te gis nga koo xam ne dana doon tuumaal sam noonu bu la doon tuumaal ngir bëgg a xare ak yow dikk tasaare sa kër tasaare say sàkket yépp teewul nga koy ñaanal jàmm ak yërmande ngir ñaan yàlla mu musal ko ci li muy def ba dara du ko ci fekk kon ku nga xam ne sëñ bi moom jàmm la tànn ci leneen loo xam ne bokkut ak jàmm képp kuy ab taalibe waroon koo ci macha allah xam naa danañ ci des waat ñu gën a yaatoo sëñ Mamadou Lamine comme ni ñëw ci ñaareelu ponk bi jëm ci sëñ bi ni mu xeexee lépp loo xamante ni mën naa jur musiba moo xam ay parparloo ak yeneen tey boo ñu doon jox ci sëñ bi jëfandikoo kaay yi mu jëfandikoo ba xeex lépp loo xamante ni mën naa jur lu jàmm yan nga ñu ci indi waaw sëñ bi taxawaayam ci jàmm ginnaaw bi mu tànnee jàmm ba noppi def ko muy li nga xam ne moom nga pratiqué aw yoon dafa teg nag yeneen yoon ngir lépp loo xam ne mën naa indi parparloo ku ne xam ne parparloo moo yàq àdduna bi parparloo ci wàllu xeet benn ñaareel parparloo ci wàllu diine parparloo ci wàllu askan parparloo ci wàllu ngir parparloo ci wàllu tarixa ba ci biir kër gi nga dëkk sax parparloo da ngay gis na mbooleem coow yi am ci kër yi rek ak li muy tuuti parparloo moo ko waral parparloo mooy xolu bu violence waaw mooy man daal li ma nekk rek mooy dëgg keneen ku mën a doon nekkoo ci dëgg loolu rek mooy parparloo waaw mooy parparloo loolu moom sëñ bi da ko xeexoon ci ak njëlbeenam ndax day gis ne su dee ñeneen suñu mbokk yi nga xam ne dañoo wuute ñoom pas-pas nga xam ne ñoom doonte ay julli lañu wooyee seen bopp waaye nag mën naa am nekkuñ ci bokkuñu pas-pas ñun mën nañu yor xaqiidatul ashar yi ñoom ñu yor beneen xaqiida day gis ne parparloo day egg ba ci dañuy takk fiir seen morom yi jàpp ne ñoom ay yéeféer lañ nga xam ne dañuy daganal seen deret ci nag ku leen rey sax réew ab jullit mais loolu lépp parparloo leeral foofu rek comme ñu dem bokk ci siyan yi ñi bokk ci tasawuf ñi bokk ci siyan yi ñi bokk ci sunnit bi ñi tuddee ahlu sunna ñi bokk ci siyan da ngay gis ne kenn ñi am na yoo xam ne sax dem nañ ba ci ëppal ci parparloo jàppewuñ seeni morom ay jullit nga xam ne sax dañuy xeexal ñoom ngir di leen rey jàpp ne dañuy jihaad te xeexal ab jullit di ko rey jàpp ne jihaad la moom kooku ay caaxaan moo tax sëñ bi bam loolu la teel a xam moo tax mu teel a wax ne falaa tuhaadu man raaytum faahu yuxrij laa ilaha illa allah képp koo xam ne mas ngeen a dégg benn yoon mu ne laa ilaha illa allah seede na amul benn buur bu dul yàlla ak fu mu mën a doon ak fu mu mën a féete ak fu mu mën a dëkk jàppee nañ ko muy seenu sàtt waaye bu leen ko nooti mukk wala xam ne kooku moom leer la loolu ci wàllu pas-pas su dee ci wàllu ngir te mooy ngir imam Malik ñi nu mu tudd sax Abu Hanifa ñi imam Ahmad Hanbal ak imam Shafi'i màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal Bamba rek ay bam Bamba rek ay bam li sahil wa fi safar hamani jëmm la joo xam ne léppam suñu borom a ko defal kennal ko ci biir ak biti kon moom ñun amuñu lu ñu sant ko biir ak sant ko biti